waaw Bokhol Info tey dellu si waat nañ fii ci Bokhol ci kër docteur Mbaye Thiam ngir préparer def benn waxtaan bu ndaw pour préparation changement bi nga xam ne moo war a am ci commune Bokhol parce que xam nañu commune Bokhol depuis 7 ans maire bi fi nekk donte def na mais lu mu def ci askan wi satisfaire lu askan wi maire bi fi nekk tey li mu def doyul population bi ba tax na bépp doomaanu Bokhol bépp doomaanu commune Bokhol taxaw na pour changement léegi changement bi moo waral réunion bi am tey amoon kër docteur Mbaye Thiam léegi ñu dégtal leen image yi pour ngeen xam li xew fa tey fii ci réunion bi fii ci Bokhol mu yemoo ko tey dimanche ñaar fukki fan ak benn ci mois de novembre 2021 fii ci Bokhol bu ci kanamee daañu leen dégtal kàddu yi ñu fi jëlee ngeen déggul ko yéen waa Bokhol Info ok jërë ngeen jëf. maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa di suñu tonton di suñu pap di suñu lépp muy tonton Tidiane Diaw di bu baax di nuyu di ci teg suñu tonton Omar Lam di ci teg nekk suñu candidat bi nga xam ni wax dëgg fa yàlla muy candidat bu neex a présenté di docteur Mbaye Thiam di ñuy ñu fi teew ñëpp nag di wax ni rek di ñu bëgg toute délégation Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni li ko dalee ci commune Bokhol xare ba gëm yàlla ñoom ñëpp ñi teew fi laaj na ñu tudd leen tudd responsable yi waaw délégation bi nga xam ni moo jege xare
seen responsable jiite ko muy Abdoulaye Ndour muy yónni fi tey ki ñuy wax Mbaye Gaye mi ngi nii toog ak Djibi Sall ak Cheikh Ndour ñoo ngi nii toog tey délégation bi nga xam ni moo jógee gi Dakar ki ñuy wax El Hadj Seye nekk suñu tête de liste proportionnelle ñu ngi ci toog ànd ak Moustapha Gaye ñi nga xam ni tey ñoom duñu xam njëriñu candidat bi ndax am na liste yu ñu nekkoon ñu ni du ñuy génn ci liste yooyu ñëw ci liste bu gën ci commune boppam ànd ak waaw ñoo ñëw toog bu ñu jógee foofu ñu ñëw Djidjéry ñoo ngi fa am suñu responsable APR bu ñuy wax Abdourahmane Ndiaye ñu ngi toog nekk authentique de l'APR ñu njëkk a recevoir Macky Sall ci commune Bokhol ànd ak ay jigéenam Aïssata Diallo ànd ak ay jigéenam Awa Diallo mi nga xam ni moom mooy jigéen ju mën góor tey dafa xëy liggéey mais délégation bu takk lu fi indi Abdourahmane Ndiaye ji ñu ànd ak waa kër Mbay 1 seen délégation ku ñuy wax Naatuka Sarr jiite ko mi ngi nii toog ànd ak ay jigéenam yu am solo yu taaru yooyu jekk Fanta Fall ñu ngi nii toog Amity Diop Aïda Fall ñu ngi nii toog dem kër Mbay 1 ñu ànd fa ak suñu responsable bi nga xam ni mi ngi tudd Mama Fall mi ngi nii toog ànd ak góor bu ñuy wax Baydi Fall ñu ngi nii toog ñu jóge foofu dem ci dëkk bu ñuy wax Sowenaabe mi ngi nii toog ki nga xam ni tey muy suñu responsable bu am solo ñu koy wax Jibi Mbooya Ba on peut dire pas ci Jibi Mbooya Ba ñu ngi nii toog ànd ak jigéenam Aïssata Ba Aïssata jawal taxaw ñu ñii duñu am ñii duñu nekk jigéen ñu mën góor bu ñu jógee foofu ñu continuer juuru ba acc fi nga xam ni moom ni ñuy wax Njëwdun bureau Njëwdun te responsable mi ngi ni toog ki ñuy wax Aïssata Abu moom moo ko jiite tey njabootam mi ngi ñuy toog ana Abu mi ngi ne toog bu ñu jógee foofu ñu continuer juuru wàcc si ba kër Adama Nila responsable mi ngi nii toog anamu Nila Aydara mi ngi nii toog Adama Nila moo nu ko jox te Adama ñoo ngi koy nuyu de passage ndax yaram yu moo xaw jege di moom moo tax gisuñu ko waaye tey wax nañ ni bu amoon lu ko gënal day ñëw toog si wetu docteur ndax xam ne ni moom mooy candidat bu gën ci candidat bu ñu jógee foofu ñu wàcc si ñëw fi nga xam ni mooy Béral Gawdi responsable mi ngi fi toog bu ñu jógee ci Béral Gawdi wàcc ci dëkk bu ñuy wax Jamel Bali responsable mi ngi fi toog bu ñu jógee foofu ñëw dëkk bi nga wax Arawele responsable mi ngi fi toog Aliou Sow bu ñu bëgg nga jóg nga taxaw Aliou Sow numéro 1 ak Aliou Sow numéro 2 Aliou Sow numéro 2 ñoom ñaar ñëpp Aliou Sow ñetti Aliou Sow sax lu ñu am Aliou Sow numéro 3 waa Arawele ñu fi toog ñu jógee foofu ñëw Mbilor suñu responsable bu am solo ñu koy wax Madike Sarr mi ngi nii toog bu ñu jógee foofu ñu dem Ajal suñu responsable mi ngi fii toog Omar Diallo ana nga ak Kalidou ak Seydou ñoom ñu ngi fi toog ak Muntaga bu ñu jógee foofu ñu dem Lumbal ñu ngi fi toog seen responsable di Oumar Kalidou Ba tey mu nekk ci ak Madani mi ngi ni toog ak seen jigéen mi ngi ni toog bu ñu jógee foofu nag ñu continuer gëm yàlla ñëw nañu ñoomee seen responsable ak si ne léegi muy idée ñu ngi fii toog kon suñuy wax ni coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni depuis boobu ñoo ngi ànd di liggéey commencé ka xare ba gi Dakar ñoom ñëpp ñoo ngi teew fas yéene ànd ak le bon candidat le bon choix muy docteur Mbaye Thiam. kon nag maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu waa Bokhol nag
nag xel du doy ñu fàtte jigéen ji mayen góor muy Aminata Ariwele mu ngi nii toog soo naa bi dee Saagay Sarr mi ngi fi toog Kër Mbay xale Saagay muy kilifa gu mat ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la wér bu baax a baax Saagay kon di wax ni rek ku lim da ngay juum waa Bokhali ñoom ñëpp 7 cellules yi ñu am yëpp représentants yi ñoo ngi fi toog fas yéene ànd ak Benno Bokk Yaakaar kenn jogu ci ànd ak le docteur Mbaye Thiam ànd ak le coordinateur fas yéene incha allah dem le 23 février 23 janvier ñaan yàlla mu may nu ndam lu sedd buy ñëpp wasalaam. turam ak santam di leen balu ak ci déplacement bi ci ñëw ba ngeen fi ñëw yàlla di ñëw ci ñun ñëpp na ngeen ñëwee ci jàmm yàlla yàlla dogal ngeen dellu ci jàmm jataay bi nag ñun ñoo ko sabablu woon ndax ñu dëkk ci commune bi nekk ay responsable ci dëkk yu jóge ñëw fi dajeek suñu candidat docteur Mbaye Thiam ngeen gën xamante sànnante ay kàddu miinante ba balaa liggéey bi commencé ndax ci fan yu néew daañu commencé campagne électorale bi daa ngeen bare di ngeen gis ci seen dëkk yi jaadoro ba ngeen ñu gisee kenn ku ne ngeen xam kii mooy kan mais tam ñu xam yéen ñan looloo moo taxoon ñu woote réunion bi bu ñu paree fii daañu monter benn directoire benn bureau boo xam ni pour doxal campagne électorale bi ñu ko wax bureau électoral dëkk bu ne am ci nitam bu ko defee dëkk bu ñuy dem rek daañu xam ci kan la ñu jëm bu ñu ñëwee ci moom wala lu ñuy wax wala lu ñuy def yëpp ñu wax ko moom mu def ko loolu moo tax ñu sabablu daje bii demal ba responsable Benno Bokk Yaakaar commune Bokhol yëpp kenn dong moo ci manqué ku fi ñëwul tey ji mooy Ousmane Modiba gannaaw ñu ngi fi te ba tey jii tey la ñu gën nekk APR bu leen kenn gëmloo ni nun duñu APR ñun ñoo fee APR ñooy Benno Bokk Yaakaar waa PS a ngi fii wax naa leen ko léegi Bassirou Diogo mu ngi nii ak ñu mu àndal waa AFP ñu ngi fi Maodo Aïssa mu ngi fii ñoo fi représenté AFP ci biir commune bi ak ñu mu àndal waa AJ ñu ngi fii ak ñu ñu àndal waa réew mi ñu ngi fii Makhtar Mbengue mi ngi fii ak ñu mu àndal maanaam ñëpp ñu nga xam ne ñi parti lu ñu woon wala coalition de parti wala waa LD ñu ngi fi wala mouvement yi àndoon ak Benno Bokk Yaakaar ñëpp ngi fi kenn moo fi manqué tey mooy Ousmane Modiba te lu nu bëgg mooy gagné commune bi yóbbu ko teg ci loxo Macky Sall gagné commune bi lu nu bëgg bu nu jógee jox ko Macky Sall ndax moom la ñu gëm moom la ñu wóolu moom la ñu nekkal kon képp ku nu àndal te nekkuloo APR wala nga nekk Benno Bokk Yaakaar du nu ànd ak yow képp ku nga xam ni kii bëgg na topp sa ginnaaw dafa fekk nga nekk Benno Bokk Yaakaar nekk APR wala nga nekk kenn ci parti yooyu mooy tax ñu àndee mais ki ci bokkul xanaa toog ba à la dernière minute indi sa parti nan yow bu la ñuy jox récépissé wala ma sàmm wala ma dem ñun ànduñu ci loolu. ndax ñun xëjuñu ci yóbbaale ñun kenn duñu colis xëjuñu ci yóbbaale kenn duñu colis commune bi noo fi majoritaire dernière élection yi noo leen dóor 72% lañ leen dóoree. kon dama la gagné 72% nga xaar ba ñu wala clôturer liste yi en 2 jours nga woo ma naan kaay ma jox la ñetti maanaam lu ma leen bëgg xamal mooy ñee toog fële doxuñu waxuñu wonewuñu ni nga xam ni bëgg nañu bokk seen doole lañu bëgg a wane ñooñu ànd ak Oumar Sarr dañu bëgg a wane ni ñoo am doole ji nun nag kenn duñu yóbbaale kenn duñu yàkkal na ñëpp xam ni nun APR lu nekk Benno Bokk Yaakaar lu nekk te façon na yéene gagné commune bi jëm jox ko président de la République beneen bi mooy sunu candidat ngi nii sunu doom la dee nañ ci yóbbaale indépendance ba léegi commune Bokhol la ñuy toppate ci Maxasaar la ñu toppoon bañ ko daa fole Podor sunu bàyyi ñoo laa ànd ak moom di ko xeexal
Mamadou Massa Mbow ñoom ñëw noonu ba ci Tidiane ak ñoom noonu ba ci Xaalis ñoom noonu ba ci Oumar Sarr mii ñu jël sunu suffrage di ko jox mu dem di ko jëriñoo yóbbu ci beneen dëkk tey am nañu docteur dañ koy fal. léegi bu ñu ko falee ñaan yàlla mu dem ca kanam la cadre yi di def ci seen commune mu def ko suñu commune. wala bi dañuy wax ni képp ku wàllu yaa ni sa dëkk tëggul am nañu doom cadre la noo ko wooy am ci moom confiance ni ko ñëwal nu jiital fekk ko muy APR dëgg de nu ko kaay jiitu nu góorgóorlu ànd ak yow ndax yàlla xetal nu gañe commune bi sababu ci yàlla ndax buñ ko gañee yàlla mën la jox beneen poste boo xam ne daa mën jëriñ njaboot gi jëriñ commune bi kon daal kuy ñëw na ko dégg du nu bëgg suñu Oumar Sarr bopp suñu Oumar Sarr bopp la ñu bëgg suñu Oumar Sarr bopp la ñu bëgg xuloowunoo kenn xeexunoo kenn weretuwunoo kenn xasunoo kenn waate noo moom suñu carte APR moo nu doy seet nañu benn parti boo xam ne mu ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar nu jël couleuram dem xare ci bu nu gañee indi ko teg ci loxo Macky Sall loolu laa doon wax daal di ci gàttal di leen xamal ni ku fi ñëw kuy dem ak kuy dégg na leen xamal ni demulee opposition fi Yewwi Askan Wi la nun duñu Yewwi Askan Wi waaw nun noo ngi Benno Bokk Yaakaar am nañu suñu couleur daa leen ko woon bés bu nu wotee noo ngi ñaan yàlla gañe dem yokkal Macky Sall suffrage loolu laa amoon di ko wax en attendant di gërëm ñëpp di leen sant minen kalta tan goto kaji haali ko ɗo pour wasde juutde o haali ɗo tan ko rendin men ɗo ko eko addi men ɗo ko eko yaate e dow mum ko e haaluji kaliteɗi ɗi caggal teɗi godani ɗo woodi ɗo tan APR woodi ɗo woodi ɗo tan ko Macky Sall woodi ɗo no wirini responsable uji gonnoɗi ɗiɗo foof e commune o APR ko goto yalti hen woni Ousmane Mody Ba heddiɓe fof responsable garko e debbo cimmi commune ɗum en fof yimɓe ganda ɗum si jeehi nawta ɗum goto noon cikkumi si ittama e nogas sikkumi waɗi kono haydara ittaki wadde on nawi tan ko hoore mum wadde haydara itti wadde Ousmane nawi tan ko hoore mum gande ɗum won haaloɓe noon ina mbimen oɗo yone ken opposition en peera ɗum wonde hannde en peera ɗum wonde jang en perta ɗum wonde ɓaawa jang saabu en gonani ɗum guilnden ha joni 2 minutes ha joni hannde gadi hannde won ɗum ɓuura jalnade wadde hakkille jaɓani ɗum ɗon mbiɗo noon fo mbi wooda en si ɗum yawti docteur Thiam o candidat men o ganden ko heeɓi gaddi ɗum docteur Thiam o dani hoore mum de ko wuuro ngo jooɗi responsable uji no wirnimi jooɗi eɓe kaaldi eɓe nandiri yoɓe gaddu docteur Thiam eɓe erdin ɓeɓe cukkati caggoto docteur fo yimɓe paama ɗum ɗon eɓe erdin docteur Thiam e mbino yo mbaɗɗum soutenir eɓe ballodir goto fof jagga banggue mum so mbenma wawme yaltinde caɗele guuraɗe commune o caɗele ene fof eɗen gandi caɗele commune kam hay cuklen en caɗele gonɗe commune o kono noon en dañi cadre enen mbiyatno cadre enen mbiyatno janggude enen mbiyatno moƴƴo laaɓɗo juuɗe moƴƴo wuuro ngo suuɓi addini men wadde wonani men hen ko jaggude goto fof ɗo woni yo jag anda jaggine hoore assalamu aleykum dañ ma laaj kan mooy docteur ma ne docteur ma ngi tudd docteur Mbaye Thiam nekk doomu Thiam Khalid ca Bokhol ak Fata am expérience ci santé 17 ans def na 5 ans comme médecin chef adjoint ca Daara Jolof def 12 ans comme médecin chef district sanitaire ci Rufisque mu nekk docteur parce que bu ñu bëggee wut candidat pour dem ci élection locale dañu laaj ay borom xam-xam ni leen nun di du bëgg candidat bi nga xam ni moom la ñu bëgg a teg mu samp ndëndam ñu laaj mag ñi mooy 3e âge mooy ñu mel ne sama papa Tidiane ñu mel ne tonton Omar Naam ak ñeleen mag ay mag yu baax ni fexe leen ba wut xale bu am yar ak tekki ñu laaj ndaw ñi mooy ñi nga xam ni entre 0 à 18 ans ni leen yéen ban candidat ngeen bëgg ñu jël leen
ñu ne ñun bu doon suñu sago ngeen wutal na xale bu ndaw ba nga xam ni dana mën jiitu suñu commune docteur mi ngi nekk 40 à 45 ñu laaj borom xam-xam yi mooy ñi nga xam ni dañu am xam-xam ñu ne da ngeen di fexe ba indi borom xam-xam mu jiitu commune bi yàlla dimbale na ñu indi ki nga xam ni docteur la ci wàllu médecine. ñu laaj demande sociale boo ko déggee mooy ñi nga xam ni seen loxo jotul seen gannaaw ñun ñu fexee léewut ka nga xam ne bu nu feebaree dam na mën faj te fekk dina làmb suñu poos yàlla dimbale ko bokkal ak feneen heure bu nekk ay nit gi dem këram mu leen di faj di leen soigner mën naa ci cité Bara Mbaye mën naa ci cité Khady Diagne Ndiaye mën naa ci cité Racine Doomu Racine mën naa cité Ali Diop Thiam mën naa cité du jeex lu nekk mu koy def kooku demande sociale bi ma leen di wax ni docteur yaakaar yépp ñoo dem ci moom yàlla bu yàlla tas suñu yaakaar docteur nañ kenn ñaanulu ko mu nekk maire suñu objectif ak moom du maire wax naa leen ni destin maire am na ko lañ koy ñaanal yàlla mooy wér lañ koy ñaanal yàlla mooy yàlla sàmm ko dañ koy ñaanal yàlla mooy mu gudd fan mais bu guddee fan doomu ñay soxlawul ñaanal mu rëy moom rëy na ba pare moom koy wér ak gudd fan nañ koy ñaanal waaye li Pape Tidiane wax ni Oumar Sarr Makhtar Cissé bis na ko tey am na te docteur am na la Makhtar Cissé amul am na la Oumar Sarr amul bu daa Oumar Sarr am na faa ne boo ko nattee doo fa gis docteur am na la nga xam ne fi Makhtar Cissé boo ko nattee doo ko gis si docteur nun ku nu am kii il est exceptionnel waxuñu ko pour que jay waxuñu ko pour lu mu def suñu poos dañ ko wax parce que loolu la yàlla dogal ci moom kon Thiam lañ lay ñaanal yàlla bu la cat jiitu yàlla na la yàlla aaral boppam tant que ñoom Pape Tidiane ñoom sa wet ñoom tonton Omar ne am Issa Mbengue mag ñi sàggay yeeg ñeneen bul am dara la ngay ragal lépp looy tiit soo nga ko danga koy daan parce que xale bu loxo Ali Sey Diaw def ni ma njongo ndaw kenn mënu ko ñaanal te jugul nee na man ndaw ñaanal mooy jub docteur kenn warante wul ni jub da nga déclaré sa candidat ay nit indi nañu fi ay sos teg pour yàq sa candidature waaye bu ñu déggee ni jub ki ndax nañu ko fépp seet nañu fépp yàqoo dara dañu nappiwaat ni loolu noo ko waxoon waxatu kon yàlla na yàlla kon nag damay jàppal kooku mooy candidat bi kooku mooy sunu mbër kooku mooy sunu guddi mooy sunu bëccëg mooy sunu tàkkusaan mooy sunu timis mooy sunu géeye na ñëpp a taxaw pour ñu samp ko mu nekk maire Bokhol monsieur le futur maire vous avez la parole. dañ ko raaxee waaw yàlla li nga fondement Thiam danañu wax jàmm salaam Fala Diaw Fall Malamine Diaw Fall Boubou Diaw Fall Sidi Diaw Fall Fala Diaw ma jël ñu sëy jël boobu ñu sëy Anta Xaali sëy Laari sëy Galle sa Sam sëy ak Sam sëy moom mu jaawa Thiam ak sunu Thiam waa Ndiogu Taal xam na taal Xaasum Taal xam na taal Gaaru Taal xam na taal Xaasi Taal xam na taal xam ñu kontaan dem nañ ko Bokhol ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen jéggalu di leen ñaanal yàlla di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu loxo kilifa suñu loxo papa suñu loxo coordinateur bu fi nekk te yàqul dara te ñu ba mu ñu yëg si kii muy Papa Tidiane Diaw yaakaar naa ni daje bi képp ku ñëw fekk ko fi sa xel dana war a dal ndax wax na ko léegi ci biir kàddoom sunu ndaje mi ci Benno Bokk Yaakaar kenn rek moo ci manqué ni mu ko waxee waaye kenn kooku tamit cër bu mu yoroon moom moo ko joxoon ndax cërale moo taxoon mu ni ko jiitul ma topp ci sa ginnaaw waaye ñun ñëpp ñu sant yàlla ba nga xamee ni dara ñaawul moom moo demal boppam ba jël ay responsabilité ni moom fii mu ne nii mënatul continuer ak ñun daal di dem ba muy dem tamit li may wax nii yéen a ma ko gën a xam ndax ku jiite ay nit boo demee bay jël responsabilité bu tool na bàyyi leen dem ci leneen waroon nañ ko waxtaanee ba mu rafet waaye ñun ñëpp yaakaar nañ ni nuñ ko gisee mu demee ko mooy que ni xëy rek ni dem naa te dem booboon doxoon nañ ci waxoon nañ ci pour ñu seet nan lañ ko defandoo
waaye comme dafa feddi géew ñun ñu toogoon muñ desandi woon ak yàlla bi ñu defee loolu ñu toog ñu waxtaan ba ñu waxtaanee ñépp jàpp ni wax dëgg yàlla neexul ba neexul waaye ñun de liñ doon jooy moo fi nar a continuer ne te wax dëgg yàlla nag wa fasuñu yéenee toog di continuer di jooy dañu fas yéenee taxaw fomp suñu rangooñ fas yéenee taxaw fexe ba ree ci loolu ñun ñëpp ñu taxaw di ko dox di ko wax yàlla nag nattu bi mooy ñépp ni yaakaar bi kat ñi ngi ko daj ci Mbaye Thiam loolu nag nekk njàqare ci benn boor waaye nekk mbégte ci benn boor njàqare ndax askan yépp bu ñu wëlbatikoo ni gannaaw yàlla yow la ñu wóolu wax dëgg yàlla loolu ku xam responsabilité xam ni diis na waaye diis bi duñ ko yëg ndax lu tax duñ ko yëg mooy dañoo jàpp ni yéen a jiitu ba pare doogu ñuy jiital mag nag dañ ni bu la yónnee jiitu la fa nga jëm nekk ca sa gannaaw kooku yaakaar naa ni yónneente ba dana yomba dem ndax fii ñu toog nii ñu ngi gis ni mag ñi ñi ngi fi ndaw ñi ñi ngi fi jigéen ñi ñi ngi fi ñépp ñi ngi fi ñu fas yéene ànd nag wax dëgg yàlla lii ñu naqare ci suñu commune bi ñu fas ko yéene defaral ko suñu bopp ndax ñun ñëpp nangu nañ ne commune bi am na retard commune bi am na yoo xam ni mënoon na cee ne te ba léegi des na ñu fas yéene taxaw nag liggéey ko ñu wax ne ñun ñi nga xam ni ñoo ko doon liggéey démb ak bërki démb ñu àndoon lépp baax lépp nekk ci loxo son excellence le président Macky Sall ñu ànd ak di ko defal ay résultats ba mu des ñaari fan wala ñett ñu tëj liste yi lii xew-xew wax dëgg yàlla suñu 72% boobu bu ñu xëyee wax ne nañu dem yàkkale ka loolu day daal di jafe loolu nag moo waral ne ñu bëgg a téye lii nga xam ne moom moo fi ne wane ni kat gannaaw yàlla ñun ñoo ko moom commune bi ñun ñoo fi majoritaire laata loolu di amoon na tuuti jafe-jafe ndax jafe-jafe bi mooy keroog ba ñu waxee ni nañu topp ci le maire sortant di ko nuyu di ko gërëm di ko sant au passage ndax ñun jàpp nañ ne def na kéemtalaay kàttanam waaye nag nit dafa am foo xam ne boo fa yeggee foofu nga yam ci man-man te dañoo jàpp ni foofu mu yam ci man-man egg na fa ba ñu waxee nag ni nañu topp ci ginnaawam booba dafa fekk ne ñun ñëpp gis nañ ne li ñu soxla woon mooy que ni réew mi àgg na fu mu xam ne dañoo gis ni commune bi egg na foo xam ne waroon nañ dem ci changement suñu président nag joxañ ñu ni nañ ko topp ba ñu joxanee ni nañ ñu topp bari na ay responsable yoo xam ne fa la ñu jaar rek daal di ni ñoom jël nañ seen retraite politique ndax am lu leen metti waaye nag ñu ni leen déedéet président nekkul ni daf ñu tuutal nekkul ni daf ñu xeeb nekkul ni dara lu mu nekk mooy dafay gor man mii di wax ak yéen bu fekkoon tee ni ki nga xam ni mooy Omar Sarr di PLD dafa jóge fële ñëw ni dafa bokk si dafa fekk si Macky Sall li nekk ci commune ci Sénégal lépp ëpp juróomi téeméeri commune yore si lu ñaar mu fekk si Macky Sall bala kay Omar Sarr di laaj na ko bàyyeeg loolu sax dañ ko bàyyee ndax loolu ngoro koy may kon nag man mii su ma nekkoon place Macky Sall Omar Sarr yor ñaari commune sur 557 du ma xaar mu ma koy ñaan dama koy bàyyeeg moom ñu waxtaan ak njaboot gi ne leen weddi wuñ ñu tuutaluñ ñu bàyyi wuñ ñu ngor rek ko koy fay waaye nag suñu président ngor a tax
futtiwul kii nga xam ne moo nekk ci suñu kanam waaye ñun mën nañ ko futtil te buñ ko futtilee jël ndax lu mu nekk di wax nday naan moo majoritaire te comme moo majoritaire des na tuuti ñu xam mooy kan ndax ñetti élection jaar na fi ci ginnaaw bu mu faloo ak léegi ñetti élection yëpp kenn ku si nekk xam na ni nan lañ ko gagné wallaahi bi ci mujj 72% la ñu am boobu moom fan la nekk àndul ak ñun kon boo yoree 72% téye ko ci sa loxo ñu ñëw ñu ni la 72% yooyu versé ko tey bu ñu demoon ànd ñun ñëpp versé ko bu subaa def naan moo ko gagné moo ko liggéey kon nag loolu nga xam ni mooy 28% yooyu desoon ci loxoom sax lu ñu bëgg mooy nangu ko may ko ci 1%. li ñuy ñaan mooy 72 yu ñu amoon ci élection yu mujj wax dëgg yàlla duñ ko neenal waaye nañ ko may 1% ñu dajale 99 yëpp wan suñu président ni ko njabootam ñoo fi nekk njabootam moo fi moom dafa am lu ñuy wax nag gis nga xalifa kenn du ko falu ci kër baayu jaambur xalifa sa kër baay nga koy faloo kon ñun bu ñuy falu ci biir APR la ñuy faloo tey PSD dafa ñëw mouvance fekk si waaye seesiwul bu subaa lu mu fi yor rek day daal di xëy suba ni man kat maa gagné damay négocier nombre de ministres yi ma amoon damay négocier nombre de directeurs yi ma amoon commencé jël su nga xam ne mooy suñu suffrage di ko négocier yeneen poste pour ñoom kon nag loolu ñun duñ ko nangu ñun président dañ koy liggéeyal wutuñu ci poste wutuñu ci leneen luñ koy liggéeyal dañ koy liggéeyal te yàlla tax bu ñu paree duñ ko teg benn condition lu ñu bëgg mooy 99% au soir du 23 janvier ñëwuñ président li nga doon wax ci Waalo li nga doon wax ci commune de Bokhol yaa ko moso moom téye ko mi ngi nii kon daal wax ji jarul muy gudd lu ne nag daa ngeen ko dégg amaguñu woon adversaire ña ngi koy door a am te mooy ñun ñii ñëpp toog li mu ne nii xel yëpp jaxasoo na lu ne yéen a ngi koy dégg am na financement yu commencé dugg si dëkk bi est-ce que daa war na fi dugg ba du ñëwee la commencé beneen bi si des am na yu ngeen dégg ni ma ngay ñëw am na ay jakarta yu ñu wax ni ñu ngi koy indi jox ko xale bu liggéey bu ñëwee la ñu annoncé jakarta na ngeen toog xaar bu ñu déggul lii foog ma ko jakarta yaa ngi ci yoon yi kon bu ñu ñëwee na ngeen xam ne kat loolu mu doon toog ba léegi door koy indi am na ay enveloppe li may wax nii ñii toog xam nañ li may wax am na ñu commencé yori enveloppe bu fukki junni di wër di ko jox responsable yi li may wax nii am na ñu wér ñoo xam ne jot nañ leen contacté ba commencé leen ko jox ah ku ci sa wërsëg nekk nag buñ la ko joxee na nga ko téye waaye nag boo demee ba ca bañ gàcce ga na nga xam ne juróomi at moo nekk suñu kanam yaakaar naa ne bañ leen falee ak léegi juróomi at la juróomi at yooyu ndax am nañ ci lu ñu neex xam nañ ndax am nañ ci lu ñu naqadi xam nañ ñun nag du ñu attaquer personne gestion la ñuy attaquer du ñu critiquer personne gestion la ñuy critiquer liggéey la ñuy critiquer kon nag ñun ci liggéey ba nga xam ne moom lañ leen dénk ñu di ko doxal xam nañu ndax bég nañ ci wala béguñu ci xam nañu ndax am nañ ci lu ñu neex wala déet comme nag li ñu ci naqadi moo ëpp lu ñu ci neex kuy wàll yaan nag sa kër dafa làngul nañu téye suñu commune ànd bokk ndey bokk bàyyi liggéeyal ko suñu bopp ndax lii nga xam ni toog nañu ba gis ko xam ni mbër taxaw na ñu jàll fu ne di wax lu ne na ngeen déglu waaye bu leen dégg ndax jaar nañu fële am nañu jaar fële dem ni ñun kat waa opposition lañu est-ce que opposition lañu déedéet loolu am na ña ngay wër di wax ni opposition lañu loolooy benn looloo tax ñu leeral bii duñu opposition na leer mooy benn am nañu jaar fële tamit ni ñun ak ñoom benn lañu ànd nañu déedéet ànduñu kon loolu na leer financement yi nag nun candidat yu bi baax na ci de ndax am na lu commencé soppeeku commencé dugg si dëkk bi lii dugg ni ñëw rek lu dugg si rek génn
moom nag wax dëgg yàlla waaye nag buñ ko jëlee ba pare bu demee ba lu dul voté des dañu xam ne juróomi at a ngi suñu kanam te juróomi at yooyu nekk suñu kanam nag ci kàttanu yàlla dañu fas yéene téye li nga xam ne mooy commune bi ànd ko liggéey ànd ka ànd nawle ànd ka ànd bokk liggéey loo xam ni wadd na si rek ñu teg ko ci taabal bi àndu nawle lu ñëw rek ñu bokk. oui. dellu si waat wax ne suñu lii ñuy def nii liggéey la boo xam ne dañ ko bëgg a setal wecc xaste wuñu saagante wuñu luñ ñu wax baal nañ leen te duñu wax kenn waaye nag nu mu gën a rafetee rek nañ ko defee noonu yàlla danañu may kon nañu rafetal wut bi nga xam ne moom la ñuy wutee su ko defee am ba rafet bu am ba rafetee mu gën a rafet ndax wut bu rafet mooy indi am bu rafet donc kon nuñ ko wut bu sell wut bu rafet bu ñu xuloo bu ñu def leneen ñun li ñu amal solo mooy ay actes yu concret teg loo xam ne nit ñi dañ ciy teg bët te loolu la ñu tàmbali te yëg nañ ko lu ne danañ ko xool nañ àgg fii ba lay ñuy dem ca élection yi 23 janvier lu bare dana leer kon nag ci kàttanu yàlla nañ góorgóorlu encore une fois ñun li ñuy liggéey wutuñu ci condition dañuy liggéey ngir yàlla dañuy liggéey ngir suñu commune dañuy liggéey ngir suñu président teguñu ko benn charge bu mu mënul teguñu ko benn condition dañuy liggéey ngir yàlla suñu liggéeyee suñu commune téyal ko suñu bopp liggéeyal ko suñu bopp amal ko suñu njaboot liggéeyal suñu njaboot bàyyil suñu njaboot loo xam ne wax dëgg yàlla duñu mujjee puso mu réer kon nag wax suñu waaye dafa jaadu woon ñu leeralal leen ko ndax nit ki bu fekkee tey ni dafa am mbër dafay am ay argument yoo xam ne ku ni ko sa mbër mi lee mu mën a xam lan moo ne ci mbërëm ak lu ci newul kon nag nañu delluwaat sant yàlla delluwaat fas yéene dugg ci terrain bi kenn ku ne nag koo xam na nga dem ci moom def ko politique gu mbokk ku am sa bàjjan demal seeti ko ku am sa rakk demal seeti ko ku am leneen ak leneen demal seeti ko kon nañu ànd liggéey ba nga xam ne le 23 janvier ni ma ko waxee woon ci ubbite gi te moom laay tëjee ñu mosal leen 1% te 99% yi ñu dajale ko jox ko président Macky Sall